أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي مكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen woleer, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV, seen spécial Burdu waajal gàmmu. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant buur bi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee, di leen nuyu lislaam, nuyoo bi nga xam ni ànd na barke ak yërmande yàlla. yal na ko saa boroom jël sotti ko ci réew mi, sotti ko ci addina bi, sotti ko ci mboolem jullit yi nu jàkkaarlool yépp. ñoo dellu siwaat nag ci spécial Burdu ci Jama TV. ñu am sunu invité ñu koy wax Mouhammad, nekk fële di jàng, nga xam ne jaar na fu bari ci am njàngam ba ci jamono yi nu toll rek bi muy jóge Ndar yàggul. tey nag ñu invité ko ci spécial Burdu. way nan première buntu démb, tey leen war a way ñaareelu bunt bi. bu nu ko woyee ba pare waxtaan ci Seydi Hadji Malick, ndax démb ci sallallahu alayhi wa sallama ci lañ doon waxtaan. kon bu ko defee rek xam naa képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci Seydi Hadji Malick ak ragalam yàlla, sinon nga bëgg a xam dara ci moo xam téere yi mu taalif wala tariqa bi mu nekk muy tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ak Seydi Hadji Malick nan la nekk woon ak jullit yi ko yàlla boole leen, ndax daf leen a jàppe woon ay taalibe wala ndax daf leen a jàppe woon njaboot. lu mu ci mën a doon rek ala kullu xaalin boo nu mayee bët ak nopp incha allah sunu invité bii nga xam ni sunu borom may na ko ci lu bari incha allah dina leen ci leeral. boo ko defee Mouhamed ñoo ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. al Oustaz Mbaye ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci boobule iftitaax boo xam ne nii macha allah am na solo lool. di la delloo nuyoo boobu tamit di jëlaat nuyoo yooyu ak ziyaara yooyu tegaat ko say loxo nga tegal ñu ko ci mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, ak tegal ñu ko ci mbooleem auditeur di Jama TV. tamit duñ den di wax baat bi ñu doon wax rek, muy que bi nga xam ne bii de télé yàlla na ko yàlla yóbbu ca télé yi nga xam ne nii moo gën a mag ci adduna bi. amiin yàlla yóbbu leen fu kawe seen njort incha allah. yàlla mën na ko, yàlla na ko def. amiin yaa rabbal waaw waaw incha allah. xam naa kon programme bi ni mu doon tëddee rek incha allah noonu lañ koy doxale comme ni nga ko waxee léegi. dawal nañ démb yaakaar naa première buntu, xam naa tey kon ci deuxième buntu bi xam naa ci la ni kii après buñ paree soog a dugg ci Cheikh Seydil Hadji Malick ak relation ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan, ak jëflanteem ak ay doomam, ak jëflanteem ak ay élèves am yi nga xam ne nii moo leen formé. xam naa kon kàddu gaa ngi noonu oustaz incha allahu rabbi. ndeysaan, bu ko defee ñu daal di nuyu waat xalifa généraux yi nga xam ñoo nekk ci réew mi, di si jiital ku mel ni Serigne Mountakha nga xam ni ci bis yi nu passé rek la taxawee bisu maamam boobu. di dee tag mbokkam ba doomu ndeyam ba Serigne Babacar Sy Mansour al xalifa général de Tidiane, moom it di ko nuyu di ko ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci la nekk. moom it di bu nu tuddee gàmmu rek xel yëpp dem ci Seydi Hadji Malick, xel yëpp dem ci Tiwaawan, donte ni addina bi ñu féppay gàmmu, waaye yàlla moo jagleel Seydi Hadji Malick bu nekk gàmmu xel yi dem ci moom. Serigne Babacar Sy Mansour ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara, di nuyu mbooleem xalifa généraux yi
fu mel ni Ndiassane al Serigne Bikaay Kunta ba ci Ceneba moom it di bersi ko dem ba Kaolack moo xam Medina Baye sinon lew nañu seen fu mu ci mën a doon ba ci Yoff di nuyu xalifa général yépp nag mais nag di nuyu kenn nit ci ñun ku mel ni DC muy borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal saa borom yàlla subhanahu wa taala yal na ko doolee taxaw wuri ku baax la wuri ku dal la wuri ku yiw la wuri ku doylu la wuri beneen affaire la mais sunu borom subhanahu wa taala incha allah dina la taxaw te di nga fi yàgg ndax sunu borom mooy wax ci alquranam bi di wax ni képp ku fi nekk amal njariñ bindeef yi nga xam ne man maa leen moom dinaa la bàyyi nga dund fi ba ci kanam kon bu ko defee wuri na nga dund 120 ans sans ordonnance waaye bu nu nuyoo sunu xaritu bopp di wuri den dem ba mbarag lu xolee nuyu ay mbokk yoo xam ne dañuy ànd ak ñun saa su ne dinu topp depuis fu nu mës a nekk moo xam Sabiba TV ca Castor ba ci Touba TV aussitôt ba ci Wakam TV fépp foo xam mos nañ fa jaar rek ba ci Safina FM ñoo ngi nii topp saa su ne di ca jiita ku mel ne sunu yaayu bopp yaay na koy sekk ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla doole guddal fanam yokku wéram Adagom mu Adama xule dëkk ca mbarag lu xule nekk ca États-Unis fan yee passé rek ndeysaan mi ngi digganteeg DC naa ko naka laay def pour mën ko topp Adama moom it ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara mais du nu fàtte Xaadim Sarr ca Espagne moom it di borom këru Kiné xule Kiné awa buru këram ca mbaraglu moom it ñoo ngi koy nuyu Kiné ñoo ngi lay nuyu di nuyu sa wuj woowu nga dendal sa côté muy Nabu Seck moom it di ko ziyaara di nuyu nag mbooleem jullit yi nga xam ne jàkkaarloo ñoo nanoog ñun dinu seetaan di nuyu kenn nit nag sama sëriñu bopp ki nga xam ne mag ñi wóolu nañ ko moom lañ fi bàyyi muy sëñ Moustapha Al Amin ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal at yu bëree bëri bu ko defee rek xam naa ni ñu daal di commencé comme nan ko baaxoo def rek bu fekkente ne Mouhamed amato ñeneen ñoo xam ne war nga leen a jàllale nuyu leen dañuy daal di def wasifa daal di ñaanal bunt bi duñ fàtte ku mel ni Mbay nag Babacar Mbaye ma nga ca Maroc tey ci suba rek ndeysaan mi ngi woote di wane nit bi mi nga ànd nag ñun ndeysaan macha allah Mbaye di rakk ci ñun ndeysaan di moom it ku bëgg xadara bi di ku baax di ku bëgg télé bi moom it xam naa Mouhamed bu fekkee am na ñoo xam ne war nga leen a nuyu wala kii rek ñu commencé wasifa bi daal di jàng deuxième bunt bi kon bu ko defee ñoo def fatiha salatu fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء تعاضت من جالها بنذير الشيب والهرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا أعد من الخيل الجميل قيرا ضيف ألم برأسي غير محتشم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لو كنت أعلم أني ما أوقيره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من لي برد جماخ من غوايتها كما يرد جماخ الخيل باللجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها إن طعام يقوي شهوة النهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حبي رداعي وإن تفطمه ينفطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يصمي أو يصيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وراعيها وهي في الأعمال سائعة
وإن هي استخولت مرعى فلا تصومي مولاي صل وسلم دائما أبدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم كم خسانت لذة للمرء قاتلة من حيث يدرك أن السم في الدسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم حسنت لذة للمرء خاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واخشى الدسائس من سوء ومن شباع فرب مخمصات شر من التحام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المخارم والزمح بلية النظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما مخدا كالنسخ فاتهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأستغفر الله من قول بلا عمل لقد ناسبت به نسلا لذي عقامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأمرتك الخير لكن لست به وما استقمت كما قولي لك استقيمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأمرتك الخير لكن ما ائتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك ولا تذودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل لخجاك مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. macha allah barakallahu fika ya Muhammad. ndeysaan yal na yàlla fay, amiin yaa rabbi. yal na yàlla taxawu. ndeysaan way nan première bunt bi démb, tey ñoo ngi woon ci deuxième bunt bi. première bunt bi moo gën a gudd. ñoo ngi nuyuwaat mbokk yëpp di leen ziyaarawaat. yéen a ngi ci seen Jama TV spécial Burdu. nii leen ko fas yéene ànd ak yéen ba ci bisu gàmm ko. bu ñu demee ba tëccël burdu bi muy 10e jour bi incha allah dañu koy fanaane ba bët set ànd ak yéen ba Tiwaawan dara du leen ump ci gàmm gi incha allah bu neexee yàlla. mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Jama TV. ndeysaan Mouhamed xam naa ni bu kenn sape nag na ngeen taxaw xaar yéen ñi bëgg a xam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. incha allah gan gi nga xam ne moom la ñu sunu borom booleel ñu invité ko tey ñu koy wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. am naa yaakaar ni bu ngeen nu mayee nopp incha allah xol dina sedd donte ni sax am na ñu war na àndal waaye ndeysaan léeg-léeg ngant am na ndog du ñàkk ndeysaan waaye teewul moom mate na ko te doy na ci sëkk. li nga xam ne ñoo ngi ko doon def nag muy burdu. burdu li muy firi mooy manto. burdu nag benn téere la. téere la boo xam ni tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko taalif ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. nga xam ne fi mu ne ci réew mi àddina bi yëpp foo dem ci jàkka yi ak jumaa yi ak mbedd yi ñëpp ñoo ngi tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. burdu nag Muhammadul Busayru li tax mu taalif ko moom ndeysaan tàggkatu yonent bi la woon. li mu taalif ci ay téere bari na waaye téere yi ci gën a siiw mooy Hamsiya ak burdul madih mais Hamsiya moo ci gën a siiw ak burdu. ndeysaan Muhammadul Busayru dafa feebaran feebar bu metti dem na fu ne jàng na lu ne def na lu ne dem ba amatul yaakaar ci boppam mu dem ba ni yaramam daal bàmmeel la gën a jege fi mu ne suuf ba ni feebaram bi daal bu ko bàyyee xam naa daf ko yóbbu bàmmeel mu ni li ma desa may noyyi lu mu gàtt-gàtt xaw ma ba xam mat na weer wala déet xaw ma ba xam mat na une semaine wala déet fii ak may dugg ci biir suuf daal li ma dese du ma ci def lu dul tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. daal di commencé jël xalimaam di taalif ndax dem na ban ni ko feebar bi mënatu la tane mu ni donte ni de li ma doon dund lépp maa ngi koon ci mission sunu borom subhanahu wa taala di jàng ka jàngale ka jaamu yàlla waaye li ma dese de li muy néew néew daan naa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais dama koy gën a yokk tëju jël xalimaam cëpp ci daaji di bind bi mu ko taggee ba pare ba téere bi mat ba mu àggee ci Muhammad nun koy waxati fa mablaghul ilmi annahu basarun mu gàgg pour ban abiyat la ci war a teg la Mouhamadou Boussir wax bi mu gàggee ni teg ni fa mablaghul ilmi annahu basarun ca la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu
feebar ba ko dalal nga xam ni mën na ni presque paralysé la mënul jug fi mu nekk jox ko loxoom yu tedd ya raay ko ca yaram wa rek Mouhamadou Bousayru jóg ba pare nag wax ko la teg ca abyaat ba fa mablagul ilmi annahu basaran annahu xayru xalqillahi kullihim wallahi ndeysaan yàlla xam na ko soo tët foofu kon nga am na jàngat kon burdu ordonnance la ci bépp feebar moom mi feebaran ba tax mu koy tagg ba mu ko jàngee le wér kon burdu ordonnance la ci bépp feebar moo tax am na ñu koy wooye buru Sëriñ Mansuur si borom daara ji moo doon wax naan buñ ko wax burdu nañu wax buru bii firi wér tane deñ bari amuy deñ ña mais Kaabu bun Suhayr sunu borom boole ko ak i mbokk ay rakkam am na ku ci tuddoon woon Bujayru tuub dugg ci diine l'islam loolu metti Kaabu mu ne ko lan moo tax ngay tuub di dugg ci diine l'islam daal di koy mere te Kaabu moomu waykat la woon xam nga arab yi dañu mën a way seen àddina yëpp way lan ay adabi yuuna lan ndeysaan moom comme que danaan way di bind mu taalif ay way yoo xam ni sànni ci xeer Bujayru ba pare sànni wala ci xeer sallallahu alayhi wa sallam mi fi indi diine l'islam ba tax Bujayru dogg ci diine l'islam mu dal ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu kenn ñimewul wax ko loo xam ne xëjul ci nopp neexul nettali sallallahu alayhi wa sallam wóolu ko Kaabu bañ mu ni kon forcé leen ko ngeen indil ma ko Kaabu dégg loolu commencé génn gox ba gaa yi topp ko muy wër ba dajal ba amatul fu mu dugg dem ba suuf si xat ci kawam ndax mënatul nekk fenn amatul pexe mu ni kon naa ñëw tuubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi muy ñëw ba agsi ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sukk ñaari bëti woom ca la waye baanar suaadu ndeysaan ci tagg googu muy tagg yonent bi moom Kaabu ci la ko sallallahu alayhi wa sallam di xoole ba mujj manto bi mu solan muy jallaabi ba mu simmi ko solal ko Kaabu moo tax ñu ko woowee burdu bi firi manto ndax manto bi rasulullahi jël jox ko hadiya moom Kaabu solal ko ñu ne kon burdu daal ñaara ngi ci burdu day tax a mucc burdu dafay tax a wér Seydi Hadji Malick nag moo ko indi ci gàmmu gi li tax mu indi ko bi mu ajee Màkka bay ñibbisi la jaar Misra ni day fay siyaar Mouhamadul Bousayru fan ko denc bi mu demee di ko siyaar ba dem ci bibliothèque am ci la gis téere bii di burdu mu gis Mouhamadul Bousayru li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu neex ko lool mu wecc ko téere bi indaale ko Sénégal bi demee ba 1902 ci la Seydi Hadji Malick commencé woon doon gàmmu ci juddu yonent bi nag am na lu ci gën a siiw du ma fa dugg xam naa Mouhamed dina fa ñëw li waral Seydi Hadji Malick ni nani def burdu de ñenn ñi ni ci première bis la ci weer wi ñii ni ñetti fan werante ya bari ca lool ñii ni fukki fan la ak ñaar waaye ñi ëpp fukki fan ak ñaar leen wax isna xasara fii sahri rabi al awal mais Seydi Hadji Malick ca maandu ka donte ni moom sax fukki fan ak ñaar yi la gëm moom Seydi Hadji Malick waaye ca maandu ga ca mën a rafetal ga ci la bàyyi moom téeréem bi mu bind muy xilaasu zahab
mu ni nan jël burdu ñu barkeeloo ko comme que fukki buntu la ko Mouhamadou Bousseyrou def te am na ñu ni kat sallallahu alayhi wa sallam ci premier jour bi la gane àddina ñii ni ca ñetteelu jour bi ñii ni 5e jour ñii ni 6e jour mu ni bis bu ne nañ jël benn bunt bu fukki matee fukki beeg benn ñu noppalu bi ko fukkee ak ñaar di ngéntali mbokk yi bu ko defee loolu mooy burdu loolu waral jàkka yeeg jumaa yeeg ñëpp di burdu bu ko defee ñun loolu rek leen indi woon ci leeral ci burdu la ci des xam naa ñoo bàyyi leen ak sunu invité incha allah mu dikk ci Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. aywa macha allah al oustaz leeral yi am na solo lool lii rek la yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala santaane te lii la bëgg lii la bëgg ñu koy doxale muy ñuy diisuwante suñ biir ñun julliti itamit di fàttalante waaye tamit sama classe gi nga xam ni seen àll wa dafa gàtt ñuy laaj borom xam-xam yi fasalu ahla zikri ndeysaan in kuntum laa ta'lamun laa taxalam wallaay ndeysaan gis nga yàlla dafa organiser àddunaam lu jiitu muy bind mbindeef bokk na ci organiser bi mu ko organiser xam nga xam-xam saaku xam-xam du fardu ayn déedéet saaku xam-xam xam nga dafa am xam-xamu xaal waaw xam-xam boo xam ne ci yenn jamono yi lay rot loolu fardu kifaaya la maanaam dëkk boo dem daanaka boo fa demee sàkku nan fa ay nit jàng fa waaye du ñëpp ñoo war a mobiliser wu dem jàng ji déedéet kay waaye nag ku nekk say farata ak la ngay jaamu yàlla loolu farata la nga xam ko ndeysaan farata la nga xam loolu ñun nag yàlla dimbali nañu boole nañu ak ay mag yu baax a baax ba macha allah liñ taalif ci ay téere ñun rek buñ ca tënkoo sun wàllu jaamu yàlla dara du ci nasax tey nag ñi waxtaane koo xam ni muy Cheikh Seydil Hadji Malick ndeysaan kooku damay faral di wax ni maanaam bis boo ko bëggee waxtaane rek ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay waxtaane déedéet kay Maodo boo koy waxtaane yonent bi ngay waxtaane li tax ma wax la loolu Cheikh Seydil Hadji Malick dafa ni man samay jaamu yàlla ak samay naafila ak samay koor man loolu yaakaaruma mu jariñ ma ëllëg yowmal xiyaam déedéet kay ni walaysa li amalun alqaaka yaa amalin ndeysaan si wal mahabbati wa taadimi ba bayit ba daan soo te nee na maanaam li nga xam ni moom laa yaakaar ëllëg yowmal xiyaam mooy sama cofeel gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa yaakaar mu génne ma fa waaw kon sopp yonente bi am na solo de mooy lépp gis nga sopp yonente bi boo ko defee sallallahu alayhi wa sallam am nga lépp maanaam loolu ñu naan zafirta bil xabl mooy nga ci buum gi ndeysaan sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa lay giide di la wan yoon boo xam ne nii axyaar yi rek ñoo fay jaar ndax am na yoon boo xam ne ku dul axyaar doo fa jaar ku dul tànneef mënoo faa dem ëpp na ndeysaan ku dul tànneef doo jaar ci yoon ba léegi nag Cheikh Seydi Hadji Malick boo jeexee biiram yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga fay fekk ba ci ni mu doon doxale addunaam waaw ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na ko loo xam ne nii nit mindeef waaw du ko teg tànk du ko dab déedéet et puis Maodo radiyallahu anhu dafa yeew dafa yeete kon ku muusaan la daal bu ma la déggee dafa yeew dafa yeete macha allah li waral loolu dafa xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te burdu bi ñu doon jàng nee na wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqataman aw xaqiqatahu xawmun niyaamun tasallu anhu bil xulumi laa ilaha Muhammad Busayri moo wax loolu waaw nee na ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit dina ko xam koo xam ne day tëdd nelaw ba gént kuy tëdd nelaw ba gént ba xarang Busayri nee na ndax kooku dina xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax man la Maodo nelawul dafa yeewu ndax xam na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
kon Mouhamed bu ma la déggee kon loolu tax mu da wax na yaa xaisal yaa ghaisal bahar. soo te gis nga Maodo lu yéemi foofu la wax. wallahi ndeysaan nee na. yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a xuus géej gi. waaw di wutali. di bëgg a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bul sori. gis nga boo ñëwee. maanaam durra. nga xam ni wurus la. boo xam ne ni dañ koo nose. nga xam ni boo ko jàngee ci sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. laa ilaha ma xam ni ma yaakaar ni sallallahu alayhi wa sallam pour nga xam ko il faut nga dem ba Makka ca Arabisant ya. jaru ko ñoom rek jaru ko. mas nañ ko xam fi ci Sénégal. jàngal mbindu Cheikh Seydil Hadji Malick. laa ilaha gis nga woykat yi dañuy wax benn way. boo bëggee xam yonen. da ngay liir mbindi Maam Maodo. waaye boo bëggee xam Cheikh na Tidiane Serif. da ngay liir mbindi Serigne Babacar. radiyallahu anhu alxalifa ndeysaan. gis nga kooku yàlla nañu ko yàlla fayal Cheikh. amiin. gis nga. dañ ni Cheikh Tidiane mooy xutbu bi. waaw. gis nga wàllum xatmiya. yàlla moom la ko dénk. xatmiya ñu bari danoo jàpp ni mooy wali bu ñëw. amul wali buy ñëwaat. maanaam danoo jàpp ni maanaam xatmiya loolu lay signifié. xatmiya signifié leen xam nga lan la xatmiya di signifié ci seex. mooy garaat bii ñu la takkal dootuñ ko takkalati mbindeef. laa ilaha illallah. non Mouhamed delluwaatal ci loolu nag ndax ñu bari déggee wuñu ko noonu nag. ñu bari déggee wuñu ko noonu. mooy que ni garaat bii ñu la takkal. waaw am ci maanaam seex mooy tëbb bépp waliyu. te loo xam ne xaddamaayo ndeysaan. aywa moom la soo te seex dafa amoon ak dégg. yëgoon ni seex am na saafara boo xam ne nii. doo koy jëfandikoo. seex nee na maanaam doo am bàkkaar. seex nee na. am naa saafara boo xam ne nii. boo koy jëfandikoo doo am bàkkaar du la jige. waaye diire waaye saafara boobu Mouhamed yow baa xam nga ko. kon de na nga ko baaxee waa télé bi incha allah. boo ma mayee nopp léegi ma egsi si. seex xamoo ni. ñaari loxoom ya. képp ku mosaan a tawat. bu la ko tegee nga tane. laa ilaha illallah loolu nga doon wax ci bor googu noonu. waaw. loolu yàlla da ko defaloon seex. sëy na Cheikh ndeysaan. léegi nag loolu. seex di dox. benn waay xam naa dafa bari woon yàlla da ko nattoon mu bari ay bàkkaar. waa ji ni ko yaa Cheikh. inni araaka. mu'aalijul amraad. wallaay ndeysaan. fa hal indaka shay'un min tibbi zunub. soo tët. allahu akbar. ni ko yow Cheikh bi. xanaa dama la gis. ñi nga xam ni yàlla day leen nattoo ñu tawat daal. nga leen ni saafara seen jàngale yooyu te man nag dama am tawatu maanaam bàkkaar laa yore. Cheikh ne ko naam. man daal sama yaram feebarul. sama bët méttiwul. dara méttiwul samay loxo méttiwul si buruma. sama xol mooy maanaam sama xol ndax ku xolam métti mooy am bàkkaar. maradul xal bu la am. effectivement. allahu akbar feebar xol baa feebar. xol bu feebar mi ngi noonu. mat na sëkk feebar nag. Cheikh ni ko. naam. indi shay min tibbi zunub. waaye ni ko a'inni ala zalik. ndeysaan dimbali ma ci loolu. soo tët. xam nga lan la ko Cheikh wax. wallaay moo dégg. dani ko izhab ila sajaratil yaqini wa xuz minha uruqa niya wa awraaxa tadbiri wa simaara tawaadui ni ko waxrisha fi mixraasi tawba wajcalha fi xidri raja ala manasibi sabr wa awxit ala taxtiha naara alxawf ni ko nag bi xatabi zuhdi tanaqidu laka shurbatan fashribha min xaysu laa yaraaka illa allah fa inna zunuba la tatika abada. gis nga boobu jàngale bu sew bi nga xam ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu moom la saafarale waa ji boobule jàngoroom mu jàngoroom xol ndeysaan. waa ji daal bi mu ne ko ndax am nga garab goo xam ni day faj bàkkaar nga xam ni dootoo defati bàkkaar. Cheikh ni ko waaw am naa ko mu ni ko dimbali ma ci. Cheikh dani ko da ngay dem ci sajaratul yaqin. wallaay ndeysaan. boo demee ci sajaratul yaqin. ndeysaan. ni ko. wa xuz minha uruqa niya. waaw. boo demee ci googule garab. reeni yéene nga fay wut fexe la am ci reeni yéene ya. fexe fa am reenu bi yéene.
ni ko boo ca amee reenu bi yéene waaw wa awraqa tadbir aha xobi settantal aha na nga ko ca wut pare wu ca de ah wa xuz minha aywa waaw mu ni ko wa xuz minha roqa niya wa awraqa tadbir nee na ko wa simaara tawaadui ni ko aha garab ga boo ca wutee reen yoo xam ne nii reen yéene la ah am nga ca tamit xobi settantal aha meññeentu torox lool laa la waxaat nga teg ko ca ndeysaan kenn du Seydina Cheikh kenn du moom ni ko waxrisha fi mixraasi tawba gis nga loolu xob yeeg reen yi ak meññat bi na nga ko dëbb ci gënn goo xam ne nii gënnu tuub la ni ko boo ko gënnee ci dëbbee ci gënnu tuub ni ko nag wajaalha fi xidri raja na nga ko def ci cinu yaakaar soo tet yaa ngi dégg ala manasib sabr xam nga lan mooy manasib cin li buñ ko tegee waaw bu njëkk xeer yi daan teg ci ñetti koñ yi nii teg si cin li loolu mooy manasib seex nag ni ko boo ko defee cin li ba pare na nga ko teg ci ay manasib yoo xam ni sabr lay doon Ndeye Fatou Ngom ca Gossas ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ndeysaan macha allah bu loolu jàllee mu ne ko awqit ala taxtiha naaral xawf ko na nga taal ca suuf safara si yaakaar ndeysaan safara ragal ndeysaan aywa xawf ni ko nag bi xata bi zuhdi na nga ko taalee mattu moo xam ne nii mattum dëddu àdduna lay ndeysaan ni ko nag boo ci paree tanaqidu laka shurbatan fashribha min xaysu laa yaraaka illa allah ndeysaan ni ko cin la boo ko toggee ci noonu ba pare benn góox dina la ko génneel boo xam ni yow doo nga koy naan te na nga ko naan foo xam ni kenn ku dul sa borom Mouhamed Ndeye Fatou Ngom ca Gossas nee na mbokki Gossas ñëpp kontaan nee na moom yow daal il faut ma jël sa numéro jox leen ci suuf Ndeye Fatou Ngom jamaati yi ñoo ngi lay nuyu di rafetlu sa ànd gi nga ànd ak ñun macha allah waaw nee na macha allah mi ngi lay nuyu ndeysaan ñoo ngi koy delloo ziar baax waxal bu baax ndax mu dégg ko Ndeye Fatou Ngom sa Gossas yow ñoo ngi lay delloo nuyoo boobu ak ziyaara boobu rek ndeysaan di leen ñaanal tawfiix yàlla doolu leen a defal jàmm rek incha allah boole ñu woowu la yiw incha allah di leen ñaanal tamit ci weeru mawlid bi nga xam ne ci la nekk xéewal yi ci yàlla di dotti yàlla ñu ci yàlla amin ya rabbal alamin nga bool ban doyal incha allah amin ya rabbal alamin amin gis nga boobu jàngale bu sew ni ko nag guux ba na nga ko naane fu la kenn gisul ku dul yàlla gis nga làqatu dafa baax laa ilaha illallah gis nga seex dani ko boo paree boo koy naan bul taxaw ca marché ba di ko naan boo koy naan bul taxaw ca penc ma di ko naan boo koy naan bul taxaw ca mbedd ma di ko naan fashribha min xaysu laa yaraaka illa allah subhanahu wa taala allahu akbar kenn du Seydina Cheikh ni ko boo defee loolu fa inna zunuba la tatika abada bakkaar dutul ñëwati dootoo am bakkaar bismillah jàmm dootoo am bakkaar kon loolu maanaam ab madaxal la boo xam ni képp ku ci sukkandiku dootoo am bàkkaar seex wane na yoon bi te moom mooy xutbul aarifiin waaw kon loolu mu wane man dama jàpp ni hadiya la joo xam ni da koy baaxe mindeefi kon seex moomu nag mooy borom tariixa tijaaniya kon tariixa tijaaniya Seydi Hadji Malick moom Oustaz Mbaye yëg nga ni seex mooy borom tariixa bi te doomam dondu ko déedéet kay seex doomam dondu ko ay doomam dondu ko seex Seydil Hadji Malick moo ko dondu Mouhamed nag war nga leeral foofu dëgg-dëgg laa ilaha illallah moo tax tariixa bi ay escalier la yoo xam ne nii daanaka booy xool ba ci biir sax day jëllu bu ma la déggee day jëllu mën naa jóge fii romb am Mouhamed Mbaye mu toog da koy teggi ndeysaan mais nag des na kër Seydi Hadji Malick des na kër Seydi Hadji Malick ñu di ko doon xam nga ñoom yàlla da leen a defal loo xam ne nii
naan këri diine yëpp baax na macha allah ndaxte yëpp ci yàlla lañ jëm ak garab la rek waaye tamit kër Cheikh Seydil Hadji Malick ñoom it ñu yàlla baaxe la ndeysaan Maodo fa nga xam ne nii fa la Maodo fondé daaraam orienté fa ay nit waaw Mouhamed tegal foofu sa baaraam ma laaj la tuuti mais dama dégg ñu naan Seydi Hadji Malick dawul lekk yàpp dawul naan soow loolu léeg-léeg damay dégg jànkati di ko jàng ma bëgg na xam sabab ba wala est-ce que loolu am na wala amul daal bu nu fekkee mën nga nu ci indi ay leeral Oustaz Cheikh Seydil Hadji Malick bala may ñëw ci loolu Alaaji Mansour moo nettali Alaaji Mansour rakkam la wala Alaaji Mansour lan la Alaaji Mansour mooy inspecteuru tarixa bi laa ilaha illallah kooku li ñuy wax almufattis kooku moo demoon ba Makkatal Mukarrama di fa woy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Alaaji Mansour naan ko rasulun hamidun hamidun wa muhammadu laa nabiyun sama fawqa sima kayni saamiya laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam huwa dawhatul uzma yuzallu bi zillihi yamunnu bila mannin wa fil maasiya ndeysaan laa ilaha illallah wa anta alladi xosista kulla mahabbatin allahu akbar mu dem ba ca digg ba naan ko mahabbatuhu yumnun moo tax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam barke la laa kon loolu tax moom la ñuy wax borom ñaari kaala yi waaw effectivement laa xawla wala kooku moo daan yor kurus si loxo bi di rëkk fii moom Alaaji mais kooku noonu dafa xalifa bi kooku mooy baayu Serigne Mbaye Sy Mansour laa ilaha illallah kooku moo toog ci xilaafa gi 3 jours toog ci lu mat fukki at 3 jours la ci toog ndaxte boobu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bi yàlla defee mu wuy ji boroomam mag ñi ñëw ci Alaaji Mansour ni ko nekem bukki dem na mbaar mu ni leen nag bu bukki demee tey waaw mbaar fekki ko maanaam daal bu bukki demee yóbbaale mbaar nag ni ko bu bukki demee yóbbaale mbaar moom ne bu bukki demee nag mbaar fekki ko ndeysaan Alaaji Mansour moo nettali gis nga Alaaji Mansour maa ngi la doon wax yoonu màkkaam wa waaw ba muy woy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi ni nii loxom ci barrière or bi jox ko Alaaji Mansour laa ilaha illallah déedéet kay Alaaji Mansour band loxo ba mu taxaw di fëgg buntu rasulullahi ba mu génne loxoom jox ko waaw kenn du Alaaji Mansour kenn du moom Alaaji Mansour moo nettali ni mos nay bës Seex Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu nee na mu koy bës mu sentir ni maanaam yaram bi dafa tuuti sentir ni yaramu Seydi Hadji Malick dafa tuuti ci waxin mu ni ko bàyyi coono bii lan moo la ko teg bi coono lan moo la ko teg ndax Maodo daawul lekke loxo nii ñuy def ñun ñaari baaraam la daan lekke bismillah jàmm mu ni ko bi coono la ko teg mu ni ko xam nga lan la dama bëggul bis bu ma demee ba génn àdduna buñ ma tegee ci jaag ji may di sonal ña ma gàddu boobu àq laay bañ mu topp ma sama bàmmeel waaye kii moo ragal yàlla waaye allahu akbar mu ni rek moom daal bëggul sax di lekk di wut aw yaram ba tax ëllëg bu sunu borom subhanahu wa taala dogalan ruuxam wàcc ñu waajal ko comme ni ni waajalee doomu aadama yi yóbbu ko ci margo bi sang ko teg ko ci jaat gi mu ni bëggul diisal ñi nga xam ne ñoo war a yenu jaat gi waaye kenn du Seydi Hadji Malick waay wàllum soobu dinaa ci ñëw ak wàllum yàpp wi Maodo ragal yàllaam ak goon na ci foo xam ni mu ni duma lekk yàpp duma naan soo te médecin terewu ko médecin terew moo tax bakkan da nga ko yàlla lu jëkk yàlla di la tere mbir gis nga arab yi dañuy wax naan kullu maa yutawassalu ilal xaraami fa huwa xaraamun mooy lépp lu lay àggale ci lu araam la laa ilaha illallah man du fekkentee ne nii man dama taxaw mu leer ma ni fii ma taxaw su ma fi jógewul dinaa may yàlla taxaw bi ma taxaw dafay xaraam damay araam ndeysaan taxaw boobu dafa may araam fa ma taxaw moo tax dox dem jàkka farata la dox dem julli ji farata la dox doy foofu lan teg sax ni booy dox di dem julli tànk boo teg yàlla bindal la tuyaaba tànk ni yar boo teg sunu borom bindal la yiw
boo tegee tànku càmmoñ suñu borom balla bàkkaar tooñ nga ko tooñan. effectivement kon de jàkka ja war a nan di fay bàggante saa su ne. 24 heures sur 24. noonu la mel. effectivement wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. loolu moo waral yëf yi. lépp loo xam nit yutawassalu ilal xaraami fa huwa xaraam. waaye maa yutawassalu ilal waajibi ila iqaamatil waajib fa huwa waajibun. ndeke noonu lépp lu jotale mu war a jot farata. loola jotal loola farata la. cey bu fekkente ni yow. boo sanguwul doo mën a dem jumaa ja. ci misaal. waaw sangu ga dafa lay war. day nekk farata ci yow. farata la. ndaxte boo ko deful doo dem jumaa ja. boroom xam-xam yi nag. dañoo bari ay juyoo. ay wuute quoi kii gise nii kii gise nii. ki gise nii. am na ñu gis ni. ki nga xam ne ni yàlla dafa dogal muy jëfandikoo cigarette. waaw. ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo ko wax. am na ñu ko wax. nee nañu kooku bu fekkente ni munta taxaw julli maanaam jëfandikoowul boobule cigarette. am na ñu ni dagan na mu jël ko waaye. bu fekkente ñoom seen naa wax leeral waa seen wax walaay. seen wax. ñoom loolu la. waaw walaay dama lay bëgg a wan rek ni la boroom xam-xam yi dañoo bari ay yoo xam ni daanaka bokkuñ ci gis-gis. loolu nag ñoom seen kii la waaye nag loolu ku nekk tamit ak sa gis-gis waaye alaa kulli xaal loolu moom ñun. waaw ñun rafetluwul ci luñ tënku rafetluwul lool. waaw dina am solo lool nag ndax am na noo koy waxee nii rek ki dégg day jàpp ni kat yow da ngaa ñëw dekk ni nit ki daa war di jël cigarette na. foofu laa jëm ndeysaan si woon ñun ci liñ tënku. accepté ngir imam Malik. accepté wuñ lool. léegi wàllum soo moomu. moo doon ni kat man kat gàtt bi nga xam ne nii moom lan defar. jox ma ndawal gi. man est-ce que xam naa ba xam mus na ruur toolu jàmbur. ndax nag wi nga xam ni moom lan ratt jox ma soo mi. est-ce que xam naa ba xam mus na ruur toolu jàmbur. te loolu amu ci bàkkaar. laa ilaha illallah. ki moo ragal yàlla leeruma ba xam mus na ruur toolu jàmbur ma lekk ko ak jooja topp ma si man Maodo. Mouhamed tegal foofu sa baaram tuuti may ma 2000 ma ñëw. respectaires yi est-ce que yéen a ngi déglu mi ngi wax lu am solo moom Seydi Hadji Malick de xaalisam lew na ko ndax lan parce que moo ko bay ñaq ko waaye ci ragalam yàlla mu ni moom wóor na ko ni alalam lew na ko waaye nee na pël ba yor aw nagam sinon mu yor ab xaram wala bëyam wala lu mën a doon di ko sàmm ratt ca sow ma te pël bi moom nag wi alalam la moom ju ko lew doom ndax Seydina Mohamed mooy wax muy Oustaz Mohamed mooy wax ni Alaaji Malick daa bàyyi woon soow man laaj kon ni ko ndax médecin yi ñoo ko tere mu ni ma déedéet ma ni ko ndax soow daa baaxul ci yaramam mu ni ma déedéet ma ni ko ndax daa amul ak njëg mu ni ma du loolu ni ma ak ragalam yàlla moo tax mu bàyyi soow ma ne ko waaw moom Seydi Hadji Malick moom am na alalam ju ko lew kay kon soow mi warul am ci moom jafe-jafe mu ni ma dani gàtt boobu yor soow mi wóorul gàtt boobu mën na dox ba dugg ci tool jàmbur sinon bul duggul ci tool jàmbur mën na dugg ci kër jàmbur laal alali jàmbur laal googee nga xam ne xarma laal na ko sinon bëy wa wala nag wa mu ni bakkaar ba nga xam ni xarma dina ko ca am wala bu fekkee xarma tooñ nga mu tooñ ju ak kii mu ni nag moom Seydi Hadji Malick bëggul loola topp ko te wóor na leen xar mi bu defee loolu xar mi amul bakkaar bu boobaa ka moom xarma wala ka moom bëy woo wala ka moom nag wa kooka la bakkaar bay nekk ci kawam mais animal bi moom deful ba amul bakkaar waaye moom ci sellalam ci ragalam yàlla ci la ni bëggul dugal ci biiram sax lu xaw a kii Mouhamed Koundé Mouhamed foofu doy na war trop. gis nga moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick yàlla na ko yàlla fayal radiyallahu anhu gis nga dafa fexoon ba téye ba kanam fexe tamit ba téye seytaane
gis nga bakkan moom mooy kii xuloo. muy xuloo. waaw seytaane mooy kiy àtte. moom la borom burr bi naan. wa xaalifi nafsa wa seytaana waasihima wa in huma maxadaaka nusxa fattahimi. ndeysaan. wala tutia minhuma xasman wala xakaman. ndeysaan. fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. ndeysaan soo tet Mouhamadou Busayri nee na ko. waaw nee na. na nga maytu bakkan ak seytaane. na nga leen mooy. buñ jaaree gauche jaaral droite. bul méngoog ñoom. ànd ak ñoom daal baaxul bakkan wala ak seytaane. boo méngoog ñoom ñu nërmeel la. benn waykat nee na. innal hawa lahuwal hawaanu bi nafsihi. wa sareexu kullu hawan sareexu kulli hawaanin. nee na gis nga bakkan mooy doyadi ci jëmmam moom bakkan mooy doyadi. waaw képp kun këpp ci bakkan këpp nan la ci. doyadi wallaay ku ci topp sa bakkan doyadi ndeysaan. ndax bakkan mooy doyadi. léegi nag. borom téere bi ni. maytul bakkan maytul seytaane. in huma maxadaaka nosxa fa tahimi. ndem ñoo ngi lay jéem a sellalal di la jéem a jox ay leçon de morale. nee na nang leen ayibal. bu leen nangoo diglu daal leçon de morale yi lay jox moom seytaane ak bakkan. yaa ngi dégg. wala tuti aydan min huma wax jaa ngi ni xasman wala xakaman kuy xasm bakkan mooy alxasm. xakam mooy seytaane. mooy seytaane mooy attekat bi ndax boo seetloo sa jëmm. yow bis boo diiroog sa bakkan rek. bakkan bi bëgg benn mbir. moo xam lu neex la wala leneen. effectivement ci sensé. sur le sang da nga gis sa xel mi seytaane tàmbali koo jaxase. waaw. te gis nga buy atte. day jéng da xismatun. da yàlla xismatun 10 ans. atte boo xam ne ni daanaka. bu jaarul yoon la ko def day ñëw jéng ànd ak bakkan ba. déedéet kay. yow nag boo amul xalaat da ngay jàpp ni sax yow la àndal. ndax moom la neex la lay xiir. waaw. ndeysaan fekk na booba bakkan ba la àndal. Seex Seydi Xaaji Maalik nag fexe woon na ba téye bakkanam. fexe ba seytaane mënaluñ ko dara. nde naa la wax benn mbir. gis nga Maodo comme raw ci xam-xamam. la la rawe. ci sellam ci la la rawe. ci ragal yàllaam ca la la rawe. laa ilaaha. te xam-xam Seex Seydi Xaaji Maalik xam-xamam dafa sell. ndaxte xam-xam du baree te sellul. gis nga loolu du am njariñ. waaw waaw xam-xam bu ànd ak ragal yàlla. bari na koy gis fii nii. li nekk ci bopp bi ci xam-xam. boo ko wàcce woon fii daanaka mu fees si. waaye munu koo exploiter ndax yàlla xañ na yàlla dénk ko lu mu mën a téye loolu. waaw sinon xam-xam bu ànd ak ragal yàlla. xam-xam yii da koy téye. xam-xam ragal yàlla da koy téye. waaw. fulla da koy téye. fulla dëgg la. aw fit da koy téye. dëgg soo te allahu akbar leer nga waaw. lépp dinaa la ko faram-fàcceel incha allah. walaay incha allah. xam-xam boo ragalul yàlla. xam-xam bi du sax. sa kawtu ila waqi'a su'a hifzi fa arsadani ila tarkil maasi imam Shafii moo ko wax walaay waaw waaw. mu ni jàmbat na ak ñàkk mokkalam pourquoi mënatu la jàpp dara. fa arsadani ila tarkil maasi. ndeysaan. xam nga lu mu ko wax. bàyyil mooy yàlla. sinon xam-xam bi du toog. du toog wallaay ndeysaan. dina mokk sur le sang bi nga ko jàngee mais du toog. ndeysaan. yàllaay def loolu. moo tax Seex Ahmad Bamba radiyallaahu anhu dafa mel ni am na fu mu bindaa wa alimul lasi lam yaxsa bi rabbil alamina wa laysa bi alimin walaw afnal fununa. mu ne ki ne xam na te ragalul yàlla xamul dara. wallaahi donte ni daa man fànn yëpp na. wallaahi ndeysaan pour dëggale wax kon neel Mouhamed fi nga taxaw am na solo. imam Shafii moo wax lool. waaw. ba mu jàmbatee. ñàkk a mokkal nga maanaam ndeysaan xifz la jàmbatoo walaay waaw. damay jàng ba sonn te mënu ma ci xam dara. daa am la ko waraloon nag. mooy lan. am na ñu ni dafa mos a wéet. ak ku ko lewul. waaw. daanaka sax xelam nekku ca. waaye wéet ga. mu jaradu alxalwa. yàlla dogal mënatu la mokkal. allahu akbar gis nga yàlla. daanaka dina la may benn mbir.
bi si yàgg mu nattu la di la defal lu mel ne genre examen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na diir boo xam ni wax yu wàccetul yonent bi dem ci ceti montagne yeeg yonent bi maara dañ taali mu jaaxle lool ci la yàlla wàccee wadduha ni ko nag maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa alxalaa mooy ak mbañeel waaw ni koy sa borom tàggu maanaam gàddaayu la waaw bawu la te bàyyiwu la bañu la wallaay léegi nag moo limaloon na la ni la xam-xam ragal yàlla ak fulla ak ufit waaw indi nga ragal yàlla wax naa la ragal yàlla gis nga fulla moo ci des gis nga boo amee xam-xam te amoo fulla xam nga lay wax ji dañ lay fëx dañ lay def aw yat di la xeexe ndeysaan soo tët gis nga fasaadun kabirun aalimun mutahaddiku ndeysaan ca taalim wal mutaallim wa akbaru minhu jaahilun mutanassik wallaay kuy góorgóorlu te la muy góorgóorlu xamu ca dara di làmbuti dem te ñax nga àdduna damay dégg benn kilifa gu baax mu ni àdduna li ko yàq bokk na ci borom xam-xam buy maanaam buy fétérli xam na de waaw waaye maanaam jëfewul lim xam ak koo xam ne day teñaxu xamul fa mu jëm ndeysaan ñoom ñaar lu yàqu ñoo ko yàq léegi nag bu fekkente ne dangaa am xam-xam te amoo ful la nit ñi dañ lay def aw yat wallaay te gis nga yat jamono bi ngay xeexe nga ko soxla bu yàlla dogalee sa mère giif wala xeex ba arrangé wu noo koy def sànni teg yat da nga koy sànni sax doo ko teg wallaay sànni nga koy def da nga koy sànni wallaay ndeysaan léegi nag boo amul xam-xam ñu sànni la ngay mujje wallaay wallaay ndeysaan bu des fit waaw bu la yàlla dénkul fit masalan dina la jox am masala boo xam ni nii xam nga ni carrément dëgg gaa ngi nii mais doo ci aw doo ci nangu ndax am na looy teggi ak looy maytuwaale ragal nga ni kat Muhammad su ma firee masala bi nii du ko arrangé wala su ma miraasee miraas mi nii du ko arrangé te dina ma ci mere foofu sax moo ëpp léegi nit ñi miraasatum dañuy séddale léegi nag boo amul aw fit doo doxal loolu nga xam ne loolu la sariya dénk Maodo nag yàlla da koo dénkoon loolu lépp mu boole ko téye ndeysaan lépp lu mu am nag mu ngi ko amee ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko daan tagg amul cofeel ci amul fu muy doytal ci moom gis nga da ko daan tagg di ko tagg am na foo xam ne da koy tagg di lim ca nuun ya ba Sëriñ Babacar Si ni ko daal itnaa ba qul kullul baraaya anilu ma anilu bil mubini la ilaha illa allah Sëriñ Babacar Si ni ko bàyyi lim bi neen leg mbooleem mbindeef anilu ma anilu bil mubini lépp ñoo ngi ko amee ci leer gi sallallahu alayhi wa sallam gis nga loolu mu doon def ci itnaab boobu noonu dagan na nit ki daanaka am na nooy amee cofeel ci nit ki dootoo am sago walay looloo ko dal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëriñ Babacar Si dellu waxaat ko yaa man ataa bi xilaasin faa iqin durara Sëriñ Babacar Si ku xamoon Maodo la parce que mooy bàyyam gis nga nee nan alxaaji Mansour borom bal xaw mi waaw nee nan desitu xalima wala desitu daajin binde Seex Seydil Xaaji Maalik ci dañ ko binde moom alaaji Mansour waaw waaye gis nga Sëriñ Babacar Si kooku góor yàlla yépp ko seedeel ak cëram ca yàlla waaw ak wilaayam kan moom musa taxaw Sénégal nii ba ma juddoo ba léegi musuma mooy sama borom waaw wallaay waaw Sëriñ Babacar Si ndeysaan mu ni musul mooy boromam Sëriñ Babacar musul mooy boromam laa ilaha illallah cey ta li ci gën a yéeme waykat ba nee na xale yi judd ci gannaawam xamuñu mbay te mbay lañu gëm te koo ci waxal mbayay maamam loolu nag yàlla moo ko jagleel wallaay waaw gaa yi war na fi nekk ba yëkkati boobu waaw
gi ndaw ñi am ci moom dañoo judd seen ci fan fa leen seen yaay Mouhamed Serigne Babacar neex na mais da nga koy wutal bis ci Seydi Hadji Malick ndax Seydi Hadji Malick am na ay téere yu mu taalif wala déet fi nga nekk neex na loolu donte ne nit ñi soxla nañ Serigne Babacar mais El Hadji Malick indil nga nu ni moom daaw la naan soow ngir ragal yàlla Seydi Hadji Malick ndax moom jot naa taalif yi dara ci ay téere wala xam-xamam daan mokkal nii rek di dem da nga may fàttali la waykat ba wax naan li mu taalif ci téere xajul ci gaal yi buñ ko seetloo ku ko sëfoon ci gaal xaju ca laa ilaha illallah moom Seydi Hadji Malick téereem bii di xilaasu zahab kooku moo yéem arab yi moo yéem arab moo yéem ajam arab buñ ko waxee mooy xeetu arab ndeysaan waaye ajam buñ ko waxee képp ku dul arab ca la bokk ndeysaan téere ba nag daa boole yéem ñëpp moo tax sëñ Babacar ni ko sa téere bi yéem na nit ku ñuul yéem nit ku weex téere bi lu mu ci wax moom yàlla sunu borom la ciy bàkk wala téere bi fii siirati xayral arab la kon téere boobu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ciy tagg ndeysaan allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan moom la bàyyiwul dara nag bàyyiwul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu taggin woo gis xeetu taggin wu rafet woo xam Maodo tagge na noonu yonent bi Seydi Hadji Malick leen wax ni bàyyiwul yonent bi Mouhamadou Nour Mouhamadul Insan Mouhamadou Rasoul yëpp la indi mais est-ce que moom wax na ci càng ga dara wala faatu ko amul lu mbaay soo tët kenn du Seydi Hadji Malick amul ba ca maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna ba pare maanaam stress bi nga xam ne julliti yàlla wàcce woon na ko si ñoom ndaxte l'islam yàlla dafa dogal yonent bi dañoo nàmp ci wetam moom lañ xam waaye nag gis nga bis bu mu génnee àdduna jullit yëpp jaaxle min dëstatin axarru ndeysaan def na nabi wala istigaalihim man yu wallu kulla amrihim laa ilaha illallah Maodo nee na waaw gis nga ñoom la waraloon yonente bi kañ la génn àdduna du altine loolu la wax de kañ lañ ko dugal biir bàmmeel du àllarba walaay waaw am na ko waral loolu Mouhamed la soo ngay def ñoo ngi def signal dina wax ne leen aman ci waxtu wi jeex na li naa li duf ci nag wi yëpp xojul ci cin li fi nga toll woon neex na lool am na solo lool yaakaar naa fi ne ñoo ngi ci ineer xaw ma donte ne ñii seetaan doyalunu parce que fi nga nekkan la xam naa xaw nañ la kii sax ndax dan la cuq fu ne fenn fu rek nga di fa laal mun la bàyyi woon ci benn branche nga gën a kiit ñii seetaan ñëpp nag soxla na ne la yow war nga dellu siwaat mais Mouhamed mi day ànd ak yéen ba keroog burdu bi di jeex incha allah bu neex yàlla boo ko defee Mouhamed looy tàggatoo rek ñan ngay sant ak gërëm ak sa kàddu gu mucc incha allah waaw ñoo ngi ziyaare mbokki Jama TV yëpp comme niñ ko baaxoo di wax waaye tamit duñu fàtte di ñaanal suñu way jur ba soxna Nogoy Seck yàlla guddal fanam suñu way jur ba nga xam ne ma nga àllaaxira suñu way jur bu góor yàlla na ko yàlla dollee sotti ay leer amiin ya rabbal aalamiin yaatal bàmmeelam bu baax a baax amiin ya rabbal aalamiin waaye tamit duñu nuyu fàttee nuyu suñu mag yi nga xam ne ñoo ngi wakaam xam naa sax xat-xat yi la rek waaye kon dinañ teew ku mel ni alxaaji Pambaay ak ku mel ni alxaaji Móori ñoom ñëpp xat-xat yi la waaye xam naa kon dañuy teew di ziar téléspectateur yëpp nag di leen wax ni xam naa temps bi xaw na gàtt lool liñ programme woon lépp xaju fi xaju wax ndax wax dëgg yàlla temps bi xat na lool waaye incha allah comme ni ko Oustaz waxee ñun ak yéen ba tëj ba incha allah ba ca biir Tiwaawan sax di ba ca biir Tiwaawan incha allah ñun ak yéen ci Jama TV ñun ak yéen ci spécial Bordeaux ndeysaan incha allah ci kaw ci kanam incha allah nga xam ne spécial Bordeaux dañ koy fanaane wala dañuy dem ba une heure rek spécial Bordeaux une heure la ci tëccal burdu bi nag tëccal burdu bi dañuy fanaan ba fajar allahu akbar kon kenn ku nekk nga préparé ko bu ko defee seen mbokk la woon seen wëlëre oustaz Mouhamed ndeysaan ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara ci disponible bi di am kontaan ak mbégte di ñaan yal na la sunu borom subhanahu wa taala bàyyi ak sa baat ndeysaan yokk xam-xam bi guddal fan bi te yokk wér gi ci waxuma dara sax waaye xam-xam bu leer bu bi ànd ak ragal yàlla xam-xam bu wér bi nga xam ne li muy wax lambutuwu ko
buy wax da ngay gis ne dafa ñime li muy wax dafa xam li muy wax ndax ku xam li ngay wax da ngay ñime bu wute ki nga xam ne day làmbatu wala ki nga xam ni dafay jël note avant muy wax Mouhamed ñoo ngi lay jaajëfal di am kontaan ak mbégte lool ci bokk ak yow Jama TV waaye nag ñoo ngi nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Jama TV doon ko seetaan nga xam ne fii ba Guinée ba Mali ba Risatol ba bitim réew fépp ñuy ànd ak ñun ci spécial Bourdu ñuy nuyuwaat xalifa généraux yi di leen ñaanalaat di nuyu DC wax dëgg yàlla muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di kontante lool ci ak moom njiit la lu mat njiit la lu mën a jiite njiit la lu yërëm ñu ko yàlla booleel di njiit lu oyof muy DC Wuri Ba ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziyaara di la ñaanal yaa xam li nga gën a bëgg yal na la ko yàlla defal barki alquran barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu comme ñanu nuyu woon rek dem ba di nuyu sunu yaay ñoo ngi koy nuyu bu baax yaay na koy di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga yal na ko yàlla defal moo dund fekkee njëriñ yu bari di nuyu nag mbokki Tiwaawan rawatina xalifa bi moom it jumaa jooju jumaay maamam jooju muy àggale yooyu ko gars yi woyal naa yal na ci julli waaye moom it yal na ci julli ba jiite ca muy Serigne Babacar Sy Mansour di nuyu mbooleem taaliba Cheikh yëpp nag foo waay nekk rek góor ak jigéen mag ak ndaw in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi leen di jox dig daje suba ci heure bi incha allah wa aleykum salaam wa rahmatullah